ki nga xam ne si ne moo di Alice Benga yàq na àdduna ki nga xam ne si moo di Arona Benga gis ngeen ni pare na pour jël crime bi en main ndax gis ngeen ne yóbbu na Alice pour mu sangu ji te da leen ni leer ne moom moo nar a jël néew bi suuli moo nar a def affaire yoo xam ne si ne di ko nëppal te yàgg day feeñ te bis bu feeñee day dugg ci kàmb gi vraiment te ki nga xam ne si moo di Arona Benga it du si daan zëram di Alice di dugg kaso ndax ku ko xool ci sa bopp xam ne tey jii boo fekkoon sa rak bu jigéen def yenn crime yi tam sës la loolu jege la lu mënti xew da nga jël crime bi en main ngir lan sofee ko moom mais tey jii loolu nar a dal ki nga xam ne moo di Arona amaana sax li nga xam ne si ne mi ngi ko doon jublu mais mariage am nuru koo célébrer ndax lan crime bi nga xam ne si ne Alice Benga def na ko Alice carrément yàqul àddunaam boppam mais àdduna Arona Benga la yàq sama gars yi da leen jàmm seen YouTube Mbaye pour écrire de la série sénégalaise ñu waxtaanee benn point ci Cœur Brisé ki nga xam ne mooy Alice li nga xam ne si ne def na ko ndax ku ne xam ne Papis Fall daf ko tooñ ndax li mu def tey jii fay na tooñ gi nga xam ne si ne Papis Fall tooñoon na ko loolu mooy question bi tey ndax crime dafa doon loo xam ne si ne mooy dernière chose nit ki boo xasee ba rey mënatulaa dab ci mbooleem lu la tooñoon amatul lu dul ne dafa rey nit nga rey ko mais ko xam ne si daf la tooñ rek ak tooñ nga xam ne si lu mu métti tamit rey du sart bi nga dem rey ko kon yàq nga sa àdduna yàqaale àdduna ñu la wër loolu moo tax ki nga xam ne si ne moo di Alice Benga te Papis Fall du nit ku baax nit koo xam ne si ne jar na ngay takkal sa loxo ci yenn ñaawteef yi ndax yàgg li muy dund da koy rëccu Papis Fall ko ne xam ne li muy dund jamono ji ci kanam tuuti dana dem ba duut ci bëgg dara ndax lan di dund gu baax di dund gu rafet te nit ki heure boo engagé woo di dund gu rafet si du dund gu baax dund gu ñaaw la gu salte moo xam tay la wala muy suba da nga koy rëccu ci rëccu rek ngay mujj ndax nit ki loo def ci lu baax ci àdduna da nga koy rëccu bala ngaa faatu te loolooy dal ki nga xam ne si ni moo di Papis Fall mais giseen ki nga xam ne moo di Sil jamono ji mi nga wane mbëggeelam ci soxna ba tax mu jaral ko xeex te nit ki ku la jaral xeex rek xamal ne am na place bu mu yor ci sa xol boo leen ko xool da ngeen xam ne carrément soxna dafa des ci xolu ki nga xam ne si ni moo di Sil donte ne nag mi ngi jéem a bañ di jéem a dëgër lu bëgg a wan ginnaaw ki nga xam ne si moo di soxna mais mënu ko ci jamono ji soxna dafa am place bu mu occupé ci li nga xam ne si moo di xolam moo tax mu jaral ko xeex ak ki nga xam ne si moo di Abdoulaye ndax Abdoulaye moom ku ne xam na ko jikkoom du changé moom li mu gëm mooy paas jox sa morom paas rek la gëm ci jigéen ñi maanaam jëlal noos boo paree jox ma noos ndax lan moom ak caaxaankat la taxawalkat la gëmul ne jigéen la yàlla gën a jox cër ci àdduna jigéen la yàlla gën a favoriser gëmul loolu ba tax na përiwul benn yoon ngir teral jigéen li mu gëm mooy toroxal moo taxit du am mukk lu ko neex ci kaw suuf lu ko metti rek la ciy jëlee gis nga xam ne moo di Rosé moom nag mi ngi ci risque perte jabaram mais nag heureusement Alice Benga waxtaan na ak moom te boo gisee waxtaan di nga xam ne carrément jabari Rosé parewul pour bàyyi Rosé lu mu bëgg mooy am temps rek pour delluwaat ak ki nga xam ne si ne moo di borom këram vraiment gis naa ne bu ñu ko mayee tuuti temps ba mu xalaat dina delluwaat ak moom ndax Rosé dafa doon góor gu xam ne si ne góor gu digne la ndax ki taxaw trompé la mën a taxaw jàkkaar yow wax la ko ci manière boo xam ne si di nga xam ne carrément kii li mu defoon neexu ko lu ko metti la te loo xam ne si ne la benn erreur la bu dugg ci dund te dootu ko def ba faaw moo tax ki nga xam ne si moo di soxnaam li ko war rek mooy mu comprendre ko te jëm ko baal mais nag du yomb comme ni mu ko waxee ndax su ma ko baalee dinaa mën di ko xoolaat comme ni ma ko daan xoolee du yomb moom du yomb carrément nit ki bu la xasee ba trompé rawatina ci wàllum relation dootu yomb nga am ci moom gis-gis bi nga amoon day metti ndax relation dafa doon loo xam ne dafa sacré nit ki bu la xasee trompé benn yoon rek pour nga amaat ci moom confiance ba nga amoon ci moom day metti mais nag boo leen xoolee même ki nga xam ne si ne moom la seqaloon mbir mi mu di Zeyna moom it mi ngi regretté lu bari ndax affaire yi metti na ko trop gis ngeen ko tey ci waxtaanam ak ki nga xam ne si ne moo di Samba Abidjan da ngay comprendre que ni carrément moom it du jigéen ju bon def na loo xam ne si ne metti na ko te mi ngi koy rëccu ci dundam vraiment te léegi-léegi nag day am ñaari nit ñoo xam ne si duñ nit ñu bon mais dañuy dajee ci benn circonstance rek mu jural leen erreur boo xam ne si dañ koy rëccu seen jiirub dund mu doon loo xam ne si dootu neex a réparé nag mais war vraiment dina doon loo xam ne si ne dinañ ko naqaru seen dund ba nga xam ne carrément ñii liñ defoon ñu ngi koy rëccu gis ngeen ki nga xam ne si ni moo di Massamba Fall xarit bu mat xarit la gis ngeen tey ni mu taxawoo ki nga xam ne si ni moo di xaritam doomu ndeyam ki nga xam ne si ni moo di Samsidine Aïdara gis ngeen discours bi mu def ci kanamu jabaram waxtaan ak moom indiwaat ko te vraiment discours bi dafa discours boo xam ne Samsidine bi mu ko déggee xam ne ne carrément kàddu yu dëgg jib na ndax jabar ji bi muy deflee def ko woon ngir trahir ko ndax bu ko doon trahir ba mu demee France fa lay des mais dafa ñëw carrément def acte bi ngir lan ngir génne Massamba Fall ci kaso bi ngir jëkkëram mën a nekk ak jàmm ndax gis ngeen Samsidine jamono bi Massamba Fall nekk ci kaso bi moom mënutoon a nekk en l'aise liggéey sax mënu ko woon a def normal voilà di aalu rek di mer kon nag jabaram bu defee yenn sacrifice ngir moom vraiment Massamba Fall taxaw fàttali ko xelam dellu si waat ba mu àndaat ak jabaram discours boobu xarit bu mat xarit rek moo ko mën moo tax Massamba Fall daal mérite na respect bu bari doole mais Alice Benga nag moom yàq na Arona Benga ndax dundam dootu neex ndax crime dafa doon lu diis rawatina moom mi nar a jël crime bi en charge war koo suul jéem koo nëbbu te crime neexut a nëbbu yàgg day feeñ mooy loolu dina xaw a metti vraiment te dina compliqué série bi daal gars yi jaxasoo na trop bëgg naa xam nag li Alice def ban gis-gis ngeen ci am ak ban yëg-yëg ngeen ci am ndax jàpp ngeen ne tey jii li mu def waroon na koo def wala ba ilaa waroon naa jaar ci beneen côté ba am solution bu gën bii maa ngi leen di xaar ci commentaire yi gars yi ñu waxtaane ko vraiment sama gars yi série bi mi ngi noonu doon na série bu neex nag série bu am solo macha allah ñi ngi joxe ay leçons de vie yu bari ci biir série bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax macha allah Cœur Brisé daal série la boo xam ne si ne jamono ji nag moom moo gën a compliqué ci série yi ndax affaire yi dafa jaxasoo trop sax ma leen invité bu dee ku gan nga ci chaîne bi nag nga abonné te nga like vidéo bi bu baax a baax sama gars yi nag yéen nga xam ne yàgg ngeen ma sifru ma leen di demandé ci commentaire yi ngeen wax ma seen xalaat ci série bi ak seen gis-gis te képp ko xam ne si nag sa xol sedd na ci li nga xam ne si ne moo di jàngat bi maa ngi lay ñaan ay cœur ci commentaire yi jaa ngeen jëf sama gars yi beneen yoon ci beneen vidéo
ak Mbaye procureur